yee gaynde guy nelaw ndax ñu ragaluñu ñoom nag seen exemple bu leen doyut ñu génn kaso ñoo pale ñu xam ne nag ñun ragaluñu kaso segem président Macky Sall nag en 2008 la desoon nag yàlla kese bañ ko buggee toroxal mu jëm lépp delloo mandat député ak nguur nu mu neexee delloo mandat maire ak nguur nu mu neexee delloo mandat conseil municipal du tey jii nag lay rabaissé seen kanam du tey jii nag la benn militant wala responsable alliance pour la république laa wax waxuma ay dolli APR nag ay APR laa wax ñun duñ ay ragal xam nga APR dafa am dolli APR dafa am mais ñi nekk APR de souche duñu ay ragal parce que parti bi nag dañ koo fondé dans la douleur ñu bëggoon toroxal nit ñu taxaw ànd ak moom dugg au fin fond du Sénégal des points et des recoins wax ak sénégalais mu ñëw nag yërëm les sénégalais ñëw ñu doon wax ne ronkoñu baadoola mooy siim cerey buur tey mu jël cerey buur di siim ronkoñu baadoola moom la président Macky Sall doon def fi lu nekk bourse familiale CMI lu nekk rek lu ñu xalaat muy protection sociale rek defal na ko askan bi ñu gis ñi fi ñëw tey problème ak askan bi lañ am parce que ku ñu gis ne tey taxaw nga yaa ngi nekkoon koo xam ne yaa ngi fat gàcce yaa ngi nekkoon koo xam ne yaa ngi dëggal dimbali néew di doole rek jéem nañ la pour laa làq jant bi de prestation fii nit ñi sonn nañ les sénégalais sont fatigués ñu ngi dàq des milliers et des milliers de pères de famille de mères de famille ñoo xam ne ñoo fi nekkoon tey yor ay njaboot jaaxle sëngeem nañ les sénégalais tey jaaxle nañu nit ki nag bu la nit jàppee 10 ans ne la maa mun maa am doole maa lay génne ci coono maa lay defal ci fi nekkoon lim la defalu di nga ne naa essayé xool waaye bu démb doon tey sénégalais li ñu def tey dootuñ ko def parce que xam nañu ils se sont trompés xam nañ ne boole woon nañ leen ak ku gën nekkoon nañoo ku gën ñu jaxase leen ak moom calomnié ko manipuler leen yàq seen der waaye nag nit ki mun ngaa yàq deram fii nag moom on est dans un état de droit comme Sénégal léegi la bu ko yàqu nag booy wax nit booy takkal nit nag da nga koy takkal si yu leer ay arrêté Mansour Faye aéroport bi moom mun nañu woo def parce que ñoo ay arme may nag interpellé la gendarmerie nationale di interpellé moo ko mënee tënk rek ma ne leen FDS ñu ngi leen interpellé parce que man dama daan toog assemblée ñu ngi may dégg may wax ma ne leen gendarmerie nationale ñoom ñooy police ak yooyu changé wuñ de posture ñun ñooy changé posture les politiques waaye la gendarmerie nag ñi doon saaga ñun mosuñu leen a saaga on a toujours été républicain mosuñu taxaw leen saaga mosuñu taxaw leen xas bu dee tey ña leen doon xas ne dañ leen di corrompre ñi doon xas justice bi ne dañ leen di corrompre tey ñoom ñoo ñëw tey di leen def loo lii tey ñu koy def kon nag xel mu ngi tey kon di leen wax ne nag fii Sénégal on est dans un état de droit may oo sama camarade yi woo toute l'opposition confondue wax leen ne les débats de salon ça suffit les conférences de presse ça suffit parce que boo déggee du ma la topp fekk fañ jëm a soriwut fi ñu jëm nag mooy yàq Sénégal fi ñu jëm mooy ñii bëgguñu Sénégal li ñu bëgg mooy toroxal les Sénégalais ñun ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon pour les Sénégalais ne continuer nekk fi pour les Sénégalais nañu taxaw jaamaarloog ñoom wala leen ne Sénégal nag ñun ñoo ko bokk un Sénégalais de Pastef ak un Sénégalais de l'APR wala un Sénégalais du PDS mënu fay am le Sénégal c'est pour tout le monde kon di wax rek ne foofu la ñuy jeexalee pour wax ne monsieur le ministre Mansour Faye le parti l'Alliance pour la République ñu ngi sa kanam ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi say côté pour combattre lii nga xam ne mooy injustice bi nga xam ne moo la daloon na suñu yeneen camarades teguñ ko fenn ngay ñëw aéroport yu téela mënuñ la wax lenn booba léegi ñi ngi ko defoon def nañ ko ay Abdoulaye Seydou Sow ñi ngi ko defoon def nañ ko ay directeurs généraux ba léegi amul ñu leen mën a takkaat mais nag loopu tuuru comme ni ma wax léegi ça il faut que ça s'arrête te dina arrêter parce que nit ñi nag kenn moomu leen kon nag ñuy jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp te monsieur le ministre di wax ne nag ñun sa gannaaw ñu kanam luñ ci bëgg rek Chers journalistes, c'est OK, hein? Ça va?